فاز الذين حافظوا على سيام زين بالهدى فباب للإيام سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم. فاز الذين حافظوا على سيام زين بالهدى فباب للإيام سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi am mbégte ci àndaat ak yéen jataay yi muy jataayu fàttalante di jataayu xam-xam ñu teg ko ci kaw wax ji boroom xam-xam yi wax ci asmaullahi husna yi ni ñu ko jàngate ñu teg sunu njàngat ci kaw njàngat moom yi. wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati falahum wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. al imaamu Shafii rahimahullahu daan wax ni ponki mucc ñett la te suñu doon dajal na ko ci saar bi yi tax a mucc tey ak ëllëg ñett la te sunu borom dajal na ko ci saar bi muy wal asr. ba ci jëkk mooy ngëm, ba ca topp mooy topp ndigalu yàlla, ñetteel ba mooy di woote di wane yàlla. yi la wax ni mooy ponk ngëm te sunu borom dajal na ko ci saar boobu muy fokk nit ki gëm, fokk nit ki topp yàlla di def di ko sunu borom digal di bàyyi lam koy tere, faaw it nit ki di wane yàlla moom yi di ko jàngal nit ñi mooy illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu wax ne awalu ma awjabahu rrahmanu qatan ala al mukallafi al iman. li jëkk ci li suñu borom waral ci doomu aadama bi ci mukallaf bi mooy ngëm mooy li jëkk war doomu aadama ngëm nag dafa doonul lu nit mën a def ay pexe, ndax ak leer la bu suñu borom di fab di ko tàbbal ci xolu ko neex. ba ci yonente bi sax li ko suñu borom wax mooy maa kunta tadri mal wala al iman, xamoo woon lan mooy alquran, xamoo woon lan mooy al iman, walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. waaye nag ak leer la boo xam ne nan noo ko jël di ci gindi ku nu soow ci sunuy jaam. kon ngëm ak leer la gu suñu borom di sànni ci xolu doomu aadama bu ko neex ngir gindi ko. waaye nag da di ginnaaw bu ngëm ji amee it la jëkk ci luñ soxla ci nit ki mooy mu sàkkoo xam nag day ñaari xeeti xam-xamu diine ñaari xeet la. xam li yàlla y digle ak xam jëmmi yàlla ci boppam. mooy nit ki ni mu koy sàkkoo mooy jàng ak gëstu di toppaat téere yi di ko lijjanti di jëfandikoo xelam bu baax, noonu dañuy xamee li yàlla di digle. waaye nag xam yàlla ci boppam nag yëg ko, te buñ ko waxee mooy yëg yàlla la muy digle ak jihaadu nafs ci lañ koy jëlee. nit ki fokk mu jihaad ak bakkanam ci def li yàlla y digle, waaye li muy tere, muy julli yu bari julli yi muy koor yi, muy zikar yi, muy jàng alquran, muy yi aju ci yooyu yëpp fokk nit ki di war a jihaad ci ak bakkanam ngir mën a yëg yàlla, xam yàlla. waaye xam ndigal yàlla yi moom boo amee am xel di gëstu di góorgóorlu da nga xam li mu digle. waaye nag xam jëm yàlla nag mujaahada moo koy maye. moo tax suñu borom ginnaaw bu mu la defalee ak ngëm ci taxoon bu noppi li jëkk ci luñ sàkku ci yow mooy nga fexe koo xam moom ci jëm bopp. ndax yàlla kat day def ñaar nit ki
bu xamee li suñ ko xamul ci yàlla dara la muy lijjanti lépp mooy nu mu rëcc ci digal yàlla yi nu mu ci rëcc waaye bu fexe ba xam jëmm yàlla jëkk muy xam ndigal yàlla yi fu mu toll dina àttana joxe ba kanam ngir ndigal yàlla yi taxaw moo tax saxaaba yi yàlla dañ jëkkoon a xam lu ba noppi doog a xam lu ay ndigalam ñëggam la ñuy lijjanti lépp ginnaaw bu ñu koy mooy lan la yàlla bëgg ci ñoom lan la yàlla bëgg ci ñoom ngir def la muy bëgg la muy bañ a ci ko mos di jihaad ak seeni bakkan jàng alquran di jihaad ci fanaane naafila di jihaad ci xeex ak yéefar yi ngir taxawal diine loolu yi moo leen di may ñu yëg yàlla ba ndigal yàlla moo leen di may ñu yëg yàlla ba ndigal yàlla sax bu ñëwee loolu mu jaral leen ko waaye yëg-yëg boobu li fekk amul ndigal yàlla bu ñëwee maanaam day gis ci bakkan nit ki ba jamono ba day lijjanti nu mu ca rëcce moo tax yëg gi ñu yëg yàlla xaw ba jàng ndigal yàlla yi moo tax ñu mën a soppi seen bopp mën a soppi adduna bi waaye jamono bi ñu toll nag ñun ndigal yàlla yi dañuy lijjanti ba xam ko waaye dañ sóobu ngir yëg yàlla baa ñu xam ko loolu moo sabab mënunoo soppi suñu bopp bay soppi kenn moo da nga gis ko dajale xam-xam yu bare waaye dugal benn yéefal ci diine képp mënu ko da tax du ko man mooy yëg-yëg ba mu war a yëg ba mën a sos boppam bu ko yëgul ba mën a sos boppam du ko yëgal kenn du ko yëg ci moom bay sos ko kenn ci saxaaba yi ibnu Abbas lay doon sax insha allah su ma juum dafa romb benn woykat mu ko rombee daal ni ki lu muy def ñu ne ko day woy mu ni baat bi neex na lool bu ko jàngee woon alquran de dina am solo lool daal dem woykat bi ñu laajee ni keeku ndo ñu kee ci saxaaba yonente bi la bokk mooy ibnu Abbas mu laaj ni lu mu wax ñu ne ko nee na sa baat kàddu googu rek dafa daal dugg ci xol bi mu bàyyi woyee dem topp ibnu Abbas di ko topp ba bari na ahadis yoo xam ne dañ naan jële nañ ci diw sàngam moom mu jële ci ibnu Abbas te ak woykat la waaye dañ ñu wax rek mooy fokk nit ki jihaad ak bakkanam ba yëg yàlla bu ko yëgee nag doolu ko mën a yëgal kenn loolu kàddu gu dis boobu la ko waral mooy kooku dafa dund yàlla waaye bokkut ak xam-xamu kese buñu jàng te dund yàlla nag mu jaahada ci lañ koy def kon li baax lépp daje na ci xam-xam waaye nag xam googu ma wax léegi rek muy xam ndigal yàlla yi jëfe ko ba yëg ko ba yëg yàlla muy xam ndigal yàlla yi jëfe ko ba yëg ko ba yëg yàlla xam ndigal yi jëfe ko ba yëg ko xam-xam kon yow adduna ak alaxira mi ngi ci biir ndax am na benn boo xam bu wax ne ida aradta dunya fa alayka bil ilmi wa ida aradta al axira fa alayka bil ilmi wa ida aradtahuma maan fa alayka bil ilmi ak adduna nga bëgg wutil xam-xam boo bëggee alaxira wutil xam-xam boo bëggee adduna ak alaxira Sëriñ Tuubaa wax ne al ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu xam-xam moo gën jëf waaye mooy ab fondation nit mooy fondi jëf fa faaza man lahu xasas daa ne ku ko am na texe na lakinnama samaruhu kan nafi fii moo gën jëf bul jàpp rek xam-xam di tërale li ba doo jëf ndax meññetum xam-xam nag mi ngi nekk ci jëfe ga moo tax kon foog nga boole dem dañu nett li jële ci Abu Hanifa radiallahu anhu mu daan wax ni utlubu hada al ilma talaban la yadurru bil amal watlubu talaban la yadurru bil amal watlubu hada al amala talaban la yadurru bil ilmi na ngeen di sàkku xam-xam sàkku ko du dox seen diggante ak jëf waaye na ngeen di sàkku jëfe xam-xam jëf du dox seen diggante ak sàkku xam-xam mooy équilibre léegi fokk ñu équilibre du dox seen diggante ak sàkku xam-xam mooy équilibre léegi fokk ñu équilibre ci diggante li muy xam mu koy jéem a jëf ndax mën a yëg yàlla moo tax Ibn Mas'ud radiyallahu anhu dafa wax ne nun de dañ daan def fukki aaya alquran ba duñ ko weesu mukk te doona ba xam maanaaya jéem koo jëfe doolu jël yeneen fukk yi ci doon daal moo tax ba ñuy jàng ñun dañoo jàngoon xam ak jëfe lañ boole di ko jàng bu ñu jàngee fukki aaya dañuy taxaw fexe koo mokkal fexe ba xam la muy tekki fexe koo jëfee doo ko jàll
am na benn borom xam boo xam ni dafa am ko sax waxtaan ci jàkka ji ci goreel jaam ndax sa kàddu am doole ba yàlla dimbale ñu mën ci gorewal borom xam ne yeex ko def lool ba mu demee ba ab diir nag ba mu mën ko def ko mbooloo mu bari bari goreel ay jaam bañ goree laale ko ca moom moomee ko sàkkoon ginnaaw bi mu ñëw ci borom xam di ko wax di ko wax léegi doxe jaari naa ci gore waaye léegi moo ko sàkko ci dafa yàgg lu tax def ko mu ni ko damay bañ di wax lu ma dul jëf ndax yàlla dafa ci alxuraan li ma taquluuna maa laa tafaaluun ma bëggoon a xaar ba am jàmm bu ma goreel su ma ko goreel ba lu ma war a jaxit bi léegi ñoom kon xam dawuñ ko xam ngir xam waaye dañuy xam ngir jëf jooju ñu doon jëf rek ci la ñuy jaar ba xam yàlla loolu mooy waral seeni kàddu di diis seen jëmm mën a soppeeku ñu mën cee soppee it tawxiid nag ni ko Sëriñ Tuubaa andi ñaari xaaj la damaa wax démb ni lenn nag ci borom xam-xam yi dañuy xaaj tawxiid ñetti xaaj di wax ne tawxiidul uluhiyya la ak tawxiidul rububiyya ak tawxiidul asmaa wa sifaat loolu am na ci borom xam-xam ñu koy xaaji man waaye man ni Sëriñ Tuubaa ñaari xaaj la xaaj tawxiid waaye ñetti xaaj yëpp day dugg ci biir ñaari xaaj bi ñetti xaaj yëpp day dugg ci biir ñaari xaaj bi mu dafa wax ni wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayn fun laa tunkiran bayaan mu ni tawxiid ñaar la tawxiidu takallum ak tawxiidu taharruf tawxiidu takallum mooy tawxiid bi nga xam da nga koy jàng wax ko ci sa làmmiñ fas ko ci sa xol tawxiidu taaruf nag dañ koy jëf ba yëg ko moom la jàngale ci tasawudu siraar ak tasawudu subaan ak mawaahibul quddus tawxiidu takallum la waaye tawxiidu taaruf mu ngi ko jàngale ci masaalikul jinaan te mooy ni ngay def ba yëg lii lay jàng ba yëg lii taaruf mooy tawxiid bi nga xam ne day tax nga yëg yàlla ma ni ñaari tawxiid mooy tawxiid bi nga xam ne day tax nga yëg yàlla ma ni ñaari tawxiid yooyu dugal na ci ñaari tawxiid yi ndax tawxiidu uluhiyya ak tawxiidu rububiyya sëriñ bi boo demee ci mawaahibul quddus sifaatul uluhiyya la andi ak sifaatul rububiyya dafa am sifa yoo xamante ni uluhiyya moo ko jagoo am sifaat yoo xamante ne rububiyya moo ko jagoo uluhiyya moo ko jagoo am sifaat yoo xamante ne rububiyya moo ko jagoo léegi nag tawxiidul asmaa wa sifaat yi may jàngale dugg na ci biir taxaruf tawxiid taxaruf boobu moo xam ne mësal ko ci kon loolu ñoom ñetti xaaj yi njàng xaaj tawxiid moom mu xaaj ci ñaari xaaj nar gën ca la ñu waxoon ci biir ñaari xaaj yi muy tawxiidul uluhiyya ak tawxiidul rububiyya mu tudde ko sifaatul uluhiyya ak sifaatul rububiyya nar gën ko ci biir tawxiidu takallum tawxiidu taxaruf ñoom ñu tudd tawxiidu asmaa wa sifaat yi mu fab tawxiidu asmaa wa sifaat taw nar gën ko ci biir tawxiidu taxaruf kon ñaari tawxiid yooyu ndax suñu borom nag dafa am ay tur ak i melo saxal ci alquran ni walillahi al asmaau al xusna fad'uuhu biha suñu borom day moo moom tur fad'uuhu biha suñu borom day moo moom tur yu rafet yi na ngeen ko cay woo na ngeen ko ciy ñaan delluwaat ñu wax ni qul ud'u llaha aw ud'u rrahmana ayyamma tad'u fa lahu al asmaul husna kon asmaul husna yi dafa sax ci alquran kon asmaul husna yi dafa sax ci alquran yonente bi it ci Sahih Bukhari Muslim mu wax ni suñ borom dafa am juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent képp ku leen takk dana tabbi aljanna ku leen takk dana tabbi aljanna yàlla am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yoo xam ne su may juróom-ñeent fukki juróom-ñeent yi nag boo demee ca Sunan Tirmisi yi indi na fa benn xadis boo xam ni dafa sabdu juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent ni mi ngi nii tàmbalee ci Allah arrahman arrahim almalik alquddus assalaam almumin almuhaymin alaziz aljabbar wax ni mi ngi nii len nag ci borom xam-xam yi seen xam-xam màcc jëm ci xam-xamu xadis dañuy wax ne xadis bi daif la waaye ma ni moo xam daif wala du daif lu ëpp ci tur yi andi wàcc na ci alquran
gis nañ ko ci sunna loolu ruuj mooy liñ mën a warlu. da ca des mooy ñu bari ci nit yàlla yi juróom-ñeent fukki tomb yooyu ak juróom-ñeent mu indi ñëw ko ci yonente bi ci hadis lu bari ci nit yàlla yi nangul nañ ko di ko jëfandikoo te loolu xaw naa doy dalilu jàpp juróom-ñeent fukki juróom-ñeent yi. Ibnu Xayyim day wax ni xam tur yàlla yi ak takk ko mooy cosaanul mbooleem xam-xam yi. képp koo xam ni takk na leen ni mu yelle nga xamee leen ni mu yelle ñoom tur yàlla yi xam-xam benn dut la tati da ngay daj la xam-xam yëpp. bu boobaa nag léegi kon da cee des mooy ñu xam lan mooy al ihsaa te yàlla dafa wax ni man ahsaaha daxala al janna ihsaa boobu saamata li ci dafa xam mooy lan. bu mel ni ihsaa ci jamono bi ñu toll nii bu ñu waxee al ihsaa'iyaat mooy nii lijjanti nit ñi ba xam ñu toll te mooy recensement yi recensement nit ñi ba xam ñu toll waaye al ihsaa ak al addu dañoo jege waaye bokkuñ ndax suñu ko wax ci alxuraan mooy laqad ahsaahum wa addahum adda takk na leen wàññi leen kon ñaari mu gën a yaatu al addu day dugg ci biiram. borom xam-xam yi wuute ci maanaam al ihsaa jooju lan lay teg wax nañ ci ñeenti wax yu bokkut ku ne nit la benn bi mooy ñenn ñi dañuy wax ne al ihsaa bu ñu ko waxee mooy nga xam baat yi xam adat bi xamal ni allahu daal alif la laam la adat bi ñaata la nga jàpp ni juróom-benn fukk la ak juróom-ñeent fukk doon ni am na ñoo xam ne dañoo wax ne al ihsaa mooy nga xam alfaaz yi baat yi ci bopp nga xam ko xamit lim bi am ñu jàppale ni loolu mooy tur yàlla wala daal na nga fexe ba xam lim ba xam baat yi am ñeneen ñu déedéet mooy xam maanaa yi ak la muy tegtale nga xam ni allah min taalluh mooy taabud nga xam ne ko noonu xam maanaa yi xam li muy tegtale arrahman nga xam ne arrahma yéen maa ne li muy tekki mooy nangam ak nangam ak nangam ñu ni am ñu ne déedéet maanaa yi lañ bëgg la muy tegtale ñeneen di koy déedéet al ihsaa li muy tekki mooy ñuy fab tur yooyu di ci ñaan yàlla di ko ci ñaan loo bëgg ñaan ko yàlla boo bëggee qudra jëlal turu al qaadir boo bëggee al ghina jëlal turu al ghaniyu wala mughni boo bëggee al rizq jëlal yaa razzaq naka noonu di am moo tax yàlla di wax. bu ñeenteel wax bi dañoo wax ni al ihsaa mooy nga jikko jooji nga jël ak mat ci matu yàlla nga jëlee ak mat ci matu yàlla ndax jaam bi saa bu jokkoo ci tur wi ñuy wax ar-rahim loolu daf koy may mu am ar-rahma ci xol ci tur wi ñuy wax ar-rahim loolu daf koy may mu am ar-rahma ci xol jaam bi saa bu jokkoo ak tur wi ñuy wax al-qadir bu yàggee ba yàgg suñu loolu koy may qudra bu jóge ci kàttanu boppam jaam bi bu jokkoo ak al-adlu suñu borom daf koy may al-adala al-latif suñu borom daf koy may al-lutf mooy ak ñeewante ci nit ñi jaam bi bu jokkoo ak tur ñuy wax al-karim suñu borom daf koy may al-karam te mooy ak tab boobu bu am naka noonu ba ci tur yàlla yi ji des yëpp ma ni nag sëriñi su dëkk sa sëriñi tasawuf yi ñu ëpp ci ñoom sëriñi tasawuf yi ñu ëpp ci ñoom bu ñu masaan di tarbiya seeni taalibe dañuy jël baatu laa ilaha illa allah wala astaghfirullah wala salaatu ala nabi wala yaa karimu wala yaa wadud yaa jabbar yaa qahhar dañ koy jël benn fardan di ko jox seen taalibe bu ñu ko wér ba mu jaxasoo ak seen deret ñu restere boobu jox ko benn loolu lii moo doonoon tariqa bi ñu daan tarbiya seeni taalibe waaye Sëriñ Tuubaa ci xasida gii ñuy jàng te cee andi juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yooyu yii yëpp sallallahu alayhi wa sallam te loolu mooy aw doxinam doxin Sëriñ Tuubaa jamono bu ne mooy ab taalibeem day bëgg la gën a mag mu joxañ ko loolu mooy doxinu Sëriñ Tuubaa bu fekkee asmaullahi husna yëpp bu fekkee yow boo jëloon yaa rahim rahma képp ngeen boo jëlee yaa xaadiru qudra nga ciy sàkku boo jëlee yaa razzaqu rësu nga ciy sàkku boo jëlee yaa wahaabu ak may nga ci sàkku boo jëlee yaa jabbaaru aljabaru nga ci sàkku mu ne ak note moom day jël
tur yëpp jox la ko bu ci ne mu ñaan ci ngir ngëneelu tur woo mën a dal ci kaw te loolu mooy baaxam laa di la wax muy baax lam baaxoo mooy ab taalib bi jamono daf koy joxañ fu gën a kawe bu jox leen foofu ndax bi suñ borom ne wa ridwaanu min allahi akbar ngërëm lu jóge ci yàlla day mooy li gën a mage sëñ bi li mu bëgg ci taalib bi mooy jamono ba na fab ndigal ngërëmu yàlla loolu sax ci kanam di dox jëm ci moo tax mu ne isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu xasada mu tuddee xasida gi taysirul asir fi salaati ala albashir annadir mu tàmbalee ci yàllaahu yaa man laa ilaha gayruhu yaa man ataani duuna charrin xayruhu xasida gi mi ngi làmboo dikr mooy tudd yàlla làmboo ak sukuru te mooy sant yàlla làmboo ak duaa te mooy ñaan yàlla làmboo it julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñeent yooyu day mel ni mooy xasida gi waaye julli ci gi sëriñ bi warmaan yonente bi ak cofee gi mu am ci moom ak fam ko teg ndax nit boo ko fonkee doo ko jox aw des te saa bu tuddee benn ci tur yàlla yi la muy jëkk a def bala moo ñaan sax bopp ne day ñaan julli day ñaanal yonente dana fi ñaanal saxaaba yonente bi ñaanal njabootu yonente bi buy ñaan rek doo caa ñambaas bopp loolu lépp ak fonk lay teg moom foofu yonente bi yaa allah te néewul salli mbaa mun yaa rahman te néewul salli mbaa mun yaa rahim te néewul salli mbaa yaa jabaar te néewul salli amul benn tur yàlla bu mu ci tudd rek salaatu xam ne bi da ci teg boo ko ci tegee doog a ñaanal boppam doog a ñaanal saxaaba yi ñaanal waa kër yonente bi doog a ñaanal bopp ñaanal kenn ko jullit ñaanal jullit loolu lépp nag kon ñaanal kenn ko jullit ñaanal jullit loolu lépp nag kon mi ngi teg ci fi mu teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xasida gi mu di def tawassul ci saari alquran yi wenn saar bu maa doon da koy tudd ñaan ni barkeb saar wi yàlla na nga ko xëpp ci suñ kaw yow yàlla bu noppee dina tudd boo xoolee juróom-ñeent fukki tur yàlla yi ñu tuddal juróom-ñeent lam tudd ci tur yonente bi sansam bu ko ëpp di dina ko jege ci tur yonente bi ngeen barkeloo muy tàmbalee ko al batu samay taxaw bil bati tudd na ko al bahaau tudd na ko mudiu tudd na ko abdiyaau tudd na ko al malja tudd ko saaxibul liwa tuddee ko zaimul ambiya noonu nag la ko topp ba lam ci tudd ci tur yonente bi sansam day mbat juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ba bopp xasida gi mu tàmbalee ko ci baatu allah yaa allah allahu nag dañoo wax mooy ismullahi al azam borom xam-xam yi dañoo wóoti ci baatu ismullahi al azam borom xam-xam yi dañoo wóoti ci baatu ismullahi al azam ndax dañ ko gis ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñaan yonente bi kooku di ñaan ne yàlla ci bismihi al azam turam bu gën a mag ñu ne waaw kon léegi turu asmaullahi dafa am al azam ak asghar ñu ne déedéet amul azam amul asghar dafa am al azam ak asghar ñu ne déedéet amul azam amul asghar léegi normalement tur yàlla yëpp xisaam lañ am ñu ne déedéet tur yàlla yëpp xisaam lañ waaye am na nag azam ci seen biir xilaaf boobu ñu ko ci def ñu wax ni tur yàlla wu ne ci tur yi am na benn arrahmaanu rahma la jago aljabbaaru jabaroot la jago alqahaaru qahru la jago allatifu lutfa la jago ñun su mu jëlee ci tur yooyu dafa am benn melo bu mu jagoo ci melo yi waaye melo yooyu tur yooyu di jago yëpp nag day daje ci turu allah moo tax ñu ni kon allahu mooy ismullah ñu ni kon allahu mooy ismullahi al azam moo tax nit ki saa bu bëggee lenn ci yàlla na xool turu yàlla wa dëppoo ak la mu bëgg mu ñaan ko ci yàlla da ngaa bëgg wërsëg jëlal yaa rasaal da ngaa bëgg rinaa am koom jëlal yaa muxni yaa xani arrahma jëlal yaa rahim yaa rahman da ngaa bëgg not sa bakkan mbaa not ay noonu mbaa not lu maa doon jëlal yaa qahaar da ngaa bëgg kattan jëlal yaa qaadiru yaa qadiru jëlal yaa xawi da ngaa bëgg ak ñawal jëlal al lutfu noonu nga demee boo demee nag bu bëgg lenn loo xe bare bare yoo xamante ni moom nga bëggandoo doo mën a woo wenn tur mu dajale ko jëlal baatu allah ya allah moo tax suñu borom digal jullit yi lépp lu ñuy tàmbali ñu tàmbali ko bismillah iqra bismi rabbika la waxoon yéen station booy lekk tàmbalee bismillah booy naan neel bismillah booy tukki neel bismillah booy yéeg neel bismillah booy wàcc ci neel bismillah baatu allah moo dajale mbooleem duñ soxla ci tur yooyu ñu doon tuuti léegi benn sa benn kon allahu moo dajale kullu sifatil kamal
mbooleem na lay mat yi baatu dajal na ko moo tax yàlla di wéer tur wu ne ci baatu Allah tur wu ne ci baatu Allah te du fab Allah di ko wéer ci benn tur baat bu ne tur wu ne mën nañ ko wéer ci yàlla waaye duñ fab yàlla di ko wéer ci benn tur moo tax dañuy wax ne arrahmanu min asmaillah des na wax ne arrahim min asmaillah des na wax ne allatifu min asmaillah des na wax ne aljabbar doo wax ni allahu min asmai rahman da ko wax doo wax allahu min asmai rahim da ko wax doo wax allahu min asmai jabbar da ko wax kon moo tax ñu ne allahu mooy ismullahi al-azam bi nga xamante ni tur yëpp danañ ko ci wéer waaye duñ ko foofu di ko wéer ci benn kon turu allah ay asmaullahi al-husna yi di tegtale seeni maanaa ci ak bëbësal ci ak bëlëba bu defee asmaullahi al-husna yi sees yëpp nag day ñëw ngir détaillé turu yàlla woowu muy allahu ji maanaam sifaatul uluhiyya la ñu di ko détaillé benn fa benn maanaam sifaatul uluhiyya la ñu di ko détaillé benn fa benn waaw sifaat yëpp day daje yàlla doo ko mën doon yàlla moo tax yàlla képp yàlla ndax dara dañoo tur yooyu mënuñoo daje ci kenn ku dul yàlla muy nekk ar-rahman nekk malik rahman mooy yërmande bi daj kap dañ ko di ci bisu insha allah rahim mooy yërmande joo xam ne suñu borom ñu ngi ko jagleel ak ñu ngi ko jagleel rahim mooy yërmande joo xam ne suñu borom ñu ngi ko jagleel ak ñu ngi ko jagleel nekk malik nekk qudus nekk salaam nekk mu'min nekk muhaymin al-aziz nekk jabbar nekk xaafir yooyu yëpp bu dajee loolu mooy sifaatu uluhiyya yàlla doo ko mën a yàlla dajoo ci kenn ku dul yàlla moo tax ñu ne asmaullahi al-husna yi ak sifaat yëpp dañuy ñëw ngir détaillé baatu allahu nag ndax dañ ko jëlee fenn muy mustaq la wala jaamid la loolu ba tey xilaaf la ñii dañoo wax ne mënti nekk mustaq parce que mu nekkee mustaq dañ ne dafa am lu ko jiitoon ñu jëlee ko ci Yàlla Xadim loolu mënti nekk am ñu ne mustaq la parce que mi ngi jógee ci taalluh li ñu teg mooy taabud waaye li am solo rek mooy ñu xam ni baatub allah day tegtale jëmm jooju nga xam ne dañuy jaamu te jaamu nga ci dëgg mu nekk yëpp yi di ko jaamu ci ak sopp ko di ko jaamu ci màggal ko ak di ko toroxlul ak bu ñu amee ay aaju ci moom la ñuy daw jëm ak bu ñu amee ay aaju ci moom la ñuy daw jëm loolu daal lu wér la moom mu mel nag daaxir yi dañ daan tudde seen turi xiram ak laata wala xosa ñu ne laata ñu ci jublu allah ak xosa ñu ne xaasis lañ ci jublu waaye loolu ni ko bon xam leer dañ mel ni ma ko mën a mel day mel ni wut suuf daal di séen daal di ceeb baa ngi dem fab xobi garab teg ko ci daal ndawal gaa ngi léegi ñoom dañoo fab yàlla tuddi ko loo xam ne dara wari ci rek dañ ko tuddee taxul mu doon ko mukk ci ndax lu mel ne xale bi dajale tele comme suuf si séen ko mu jàpp muy muraati maa ngi nii sax mukk maa ngi nii sax mukk mbaa mu ni ceeb baa ngi nii fab xobi garab teg ko daal li mooy ndaw lu tax mu def léegi ñoom itam tur yi ñu tudde woon xëy yi ñu fab tudde ko turu allah noonu dañ dañuy mel nit maanaam gone ko ko suuf séen ko ba mu tooy rek muy teral rek noonu dogal def yaag ñàkk xam na benn bés ci muy teral rek noonu dogal def yaag ñàkk xam na benn bés ci Ndakaaru dañoo toog foofu ci ñaari tey di naan café ci di naan tan am fu na fa romb ku mel ni ku yembali ba mu fa rombee fekk ñu naan café xel ko ci kopp yi ak taabal yi mu daal di bu ngeen ma xel ci ataay mu toog ñu xëy mu naan muy naan bu mu jàll am ko ni ginnaaw dafa naan bu jàll muy waaw lii café la ataay la am ko ni ataay la dañaa ataay la dañ ko nit naan mais kii si ma ni ko waaw doo xool li ngay naan ba xam café wala ataay mu ne waaw nuru woon café ne waaye ataay ma ni bu ëllëgee kooku ñëwee bi toll maam dañuy naan café mu sax si ñoom café ñu ngi café dama ñu ne la ataay la yow kon ataay la waaye ñoo ko def suñu bay jax dafa wax ne jullit du yàlla yéefar du yàlla dara du yàlla yàllaa di yàlla jàngi leen tawhid bu leer tawhid damay wax ne suñu tubaab ñu jàngale tawhid mag ñi képp bu ñu jàngale tawhid nga dégg tawhid ndax dafa wax ne yàllaa di géejum njariñ boo xam ni kenn du ko nag duykat yi duy nañu bay sengat te kenn na suuf doxkat yi jóg nañu ñii ngi waaxu ñii gamu xel ñii gaawe niw saanaku sox waaye kenn jotu ko ñi lay nga xam tuuti ñi xam tuuti ñi xam jóg ñi bañ a xam ñi ëpp faf ñëpp xam-xam waaye kenn xamu ko ñi lay ngi daj tuuti ñi daj jópp ñi bañ a daj ñi daj ba daj lu rawul xel waaye kenn daju ko
ñi leen gis tuuti ñuy gis jóg ñuy bañ a gis ñuy gis ba gis lu ñu dul wax waaye kenn gis ñi leen ngi dem tuuti kenn jëmu dellul ca saw sax sa bay nag bu liggéeyee warul tool ak warul tooba lii de yàq mbay bàyyi ko toolam bi moo di bàyyi mooy faaw sax ci ndigal mucc ak njëriñ faaw di bañ dig falit fexe ko xam-xam bu dee ful defee ko suq tekku leen xam àll boo bañ a bay xam ba cee ci la awu sëriñ bi woo tur yàlla ni yaa allah yallaahu lay tàmbalee bay allah mooy alam xalam daatil kaamila mooy xalam la ci jëmm ju mat tëkk ji nga xam ne nga bëgg mooy xalam la ci yàlla mooy arafal maarif mooy li nga xam ni ki dégg làkk weeg kii ko dégg arafal maarif mooy li nga xam ni ki dégg làkk weeg kii ko déggul ci yéen ñëpp xam ne bu ñu nee allah yàlla lañ ci te mooy jëmm ji nga xamante ni dañ koy jaamu buñ tiitee daw jëm ko bu ñu amee ay aaj yi moom lañ koy gis mu teg laa ilaha xayruhu yaa man laa ilaha xayruhu baatu tawxiid boobu la ci teg laa ilaha ilaahu ñii ne mooy malja mooy wéruwaay ñii ne déedéet azim lay teg waaye kon day mel rek nee na ko amul kenn ku ñu war a jaam amul benn wéruwaay amul benn aji rëy jëdul yow loolu la teg Ibn Abbas day wax ni laa ilaha illallah maanaahu li muy tekki mooy amul kenn ku mën a jariñ mbaa nga mën a lor mbaa nga mën a amul kenn ku mën a jariñ mbaa nga mën a lor mbaa nga mën a maye wërsëg mbaa nga mën koo xañe mbaa nga mën a jiital kenn mbaa nga mën koo saddal ku yàlla loolu mooy la nafia wala darra wala mania wala raziqa wala muqaddim wala muaxira illa allah kon baatu laa ilaha illallah li muy tekki mooy amul kenn ku la mën a dara ku dul yàlla nag mooy ngën ji dikkaat mooy ngën ji lu nit di tudd suñu doon wax ci alquran fa'lam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li dambik yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni afdalu kalimatin qultuha ana wannabiyuna qabli laa ilaha illa allah baat bi gën ci ma wax man maa ngi yonente yéma ci la Sëriñ Tuubaa di wax ni wa lafdu laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu l ilahu salla alayhi bi salaamin fi jamii sihaabihi an alihi llahu sami afdalu ma nataqa wa ma yaskur wax ne baat boobu ma wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji lu nit tudd kuy sikar daal li gën ci lay wax mooy baat laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah daal ne fa kullu man ankarahu fa yaxtaru boo defee nag nañetum laa ilaha illa allahu moom la sëriñ bi wax ci masaalikul jinaan ne fa samaru tahlili tawxidun sama meññet mi mooy tawxid aarifina qaalahu man alima tawxid aarifina bi billahi boo saxalee baatu laa ilaha illallah di ko sikar lu bëri li mu lay may mooy nga am tawxid aarifina billahi te mooy ñu dund yàlla ba yëg ko façon tawxid ba ñu am loolu la baat boobu di may mu ne nag li anna tawxida zawi takallumi xawaahu kullu muminin wa muslim tawxidu takallum tamay wax ko rek ci sa làmmiñ takallum tamay wax ko rek ci sa làmmiñ nii ak gëm ko ci sa xol ñëpp am nañ ko waaye nag yëg ko duñ ko béy ko nag dafa am ñu ko jagoo te baatu laa ilaha illallah boo ci waaye dana la ko may kon loolu tuuti la ci lu bari ci maanaam baat yi waaye bu ñu yamale ko foofu ba ëllëg ñu dugg ci baatu arrahman arrahim ñaan sa doom def sa doom def ak jig bu jëriñ ak sa xale lañ ci lu leer ne lu wér ne ñu ne bismillahi rahmaan xale yëpp ci baatu allah képp la war a mën a def ndax tur yëpp mën nañ tuwee ci kaw allah te benn tur mënuñ jël allah di ko wéer ci benn tur waaye tur yëpp nag mën naa wéer ci kaw allah kon ñu xamee ci ne mooy bismillahi rahmaan wér beneen bi ci topp tamit ci biir waxtaan suñ bi ñu génn ñu ni sëñ bi ay waxam dara baal bismillahi azam boobu lañ njëkkee ci léppam beneen bi ci topp tamit bëgg di sëriñ bi bëgg yenente bi ba yemale wutaan jabar te jamono ju tene damay faral di wax ne ñun balaa ñoo mën a jëriñ sëriñ Tuubaa dañu ma xam kan mooy yenente bi ndax fonkeel dama amoon ci moom gis nañ ci jotaay démb bi sëñ bi junne ci lu wér
tey jii leeral la loo xamante ne xel mën na ko jàpp te xel na ko bu baax a baax te moo koy dox démb tàmbali gis nañ ne tàmbali nañ ci bismillah di ñaan yeggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin loolu jotaay tey ci relatir ñuy ñaan lépp loo xamante ne sëñ bi jëgg na ko ci xasida gi te ñaan ko ci suñ borom defal ko ko lu kawe njort ko moom sëñ bi ñun ñii tamit suñ borom boole ñu yàgg ànd ak moom ci fànn yëpp ndax ànd ak moom mooy suñu njëriñ. ñaareelu jotaay tay ci relatir ñuy yemale fii suñu kàddu ba ëllëg wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin